قليل مفلس بالصدق ياتي. li nga defee ci bopp yéri kaay dama koy tàmbaleek enquête ak li nga xamante ne moo di xuy xamaj gi ñu nemmeeku jamono jile ci Ndakaaru ak yenn ci ay gox ci Sénégal. Sénélec le retour des délestages moom journal bi loolu la xëyee tey jile enquête ci xëtam nee na nag li nga xamante ne moo di délestage yi ñu bëri ci Ndakaaru ñu ngi koy dund waaye tamit yenn ci ay gox-goxaat ci Sénégal. Entreprise bi li mu xamle nee na nag yenn la ci ay dog-dog rek ngir gën a defaraat liggéey bi. Benn pétition ci consommateurs yi ñu daal di samp ak tawgaanu ko waxtaan fas yéene nañu ko amal fii ak ñoom ñi nga xamante ne ak Sénélec maanaam consommateurs yi war nañ toog ak Sénélec ci fukki fan ak ñett ci weeru novembre bi ñu jëm. Moom enquête loolu la enquête tey ci xëtam bu njëkk. ñu dem ci Sud Quotidien moom Sud Quotidien la mu xëyee tey nee na conséquence de l'exploitation minière sur l'environnement, une poudrière li nga xamante ne moo di wàllum exploitation minière ci li nga xamante ne moo di keewu gi sunu environnement ak sunu nekkin jamono ji ak nañu sa taxawee. Sud Quotidien loolu la xëyee tey jëlee diñ ci indi yenn ci ay leeral. ñu dem ci beneen xët di la Quotidien nee na reprise virtuelle à l'UCAD comme li ma leen junjoon sànq ci communiqué bi nee na nag le conseil économique valide le plan, le SAES réunit ses sections demain. Quotidien nee na nag wàllu année scolaire année universitaire bu 2022-2023 ñu ngi ko fas yéene nag matal ci wàlluk virtuel maanaam à distance. ñi nga xamante ne ñoo di conseil économique bi teg nañu plan bi. ñii di SAES ñoom it amalu ko waxtaan tey jile moom la Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. ñu dem ci beneen xët di l'info la mu informé tey jile nee na plaidoyer pour plus de contenu local li ma leen juñu sànq ci xibaar yi ak Antoine Félix Diome wàllu gaz beeg pétrole bi niñ ko war a exploiter ci Sénégal njeexital gi dañoo bëgg mu daal di fi des duna rek lu génn rek ñu daal di ko yóbbu ca bitim réew. moom l'info ñëw ceeg ñun ak dalu xeluk kii di Antoine Félix Diome mi ñu dénk wàllum énergie ak pétrole ci biir réew mi. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di la témoin la mu témoigné tey jilee nee na surveillance électorale ngir xool wàllum élection gi ak jumtukaay yi ni ñu ko war a taxawalee ndax dina am ak nju njaajam déet. benn kuréel gu daal di taxaw tuddee seen bopp FIT peut-il réitérer l'exploit du FRTE ndax FIT mën na remplacer lii di FRTE mi leen jiitu woon ginnaaw ba ñuy waajal élection présidentielle yu 2000 opposition bi nekkoon ci ka nekkoon ca boppam di maître Abdoulaye Wade daal di woon nag teg genn ko front pour la régularité et la transparence des élections di FRTE ñi nag xool ak saytu amaluk élection yi. ñaar fukki at ak ñeent wala ñaar fukki at ak ñaar après parti politique yi daal di nag dajaloowaat ci beneenuk taxawaay bu ñu tuddee front pour l'inclusivité et la transparence des élections di FIT. ñu xool ñoom ñaar nag kan moo ci gën a ëpp effet. Le Témoin ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. ñu dem ci beneen xët di Vox Populi nee na les risques mortels de partir en période de froid jamono ji ak gaal yi dugg ci géej gi ngir mbëkk mi ñu jëm nag ci seddaay ak jafe-jafe yi mën a indi jéye yi mën a waral. Vox Populi ñëw ci ñun nee na les risques mortels de partir en période de froid jamono ji dem ci géej gi ak seddaay bi li mu mën a jur ci loraange ak jéye moom Vox Populi loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. ñu dem ci l'Observateur la mu observé tey jii nee na enquête sur la taxe qui va corser les frais d'hospitalisation li nga xamante ne moo di njëgug hospitalisation ak frais njëg yi lañ ca taxé maanaam lañ ca def ci wàllug njëg yokku ko ci wàllu wér-gi-yaram benn enquête buñ si daal di tijji ay leeral Observateur ci la tijji ay gëtam. ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar wax ci leneen di laas nee na nous enlevons un orteil ou deux chaque jour jamono ji ci wàllu diabète bi ak jeexital ga muy am ci askan wi way santé di wax chaque jour dinañu maanaam dagg benn baaraam wala ñaar ci ay nit li ko waral moo di diabète bi ak ay njeexitalam day gën di bëri ci askan wi bés bu nekk boo moytul dinañ dagg benn wala ñaari baaraam ci ñenn ci askan wi nga xamante ne dañu amee mbirum diabète ak lu ni mel di benn alerte gu ñu daal di def ca centre pour diabétique Marc Sankale bu Abbas Ndaw laas ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk wax na tamit ci ki nga xamante ne moo di candidat di Pape Djibril Fall nee na sama candidature du ne dafa teel wala dafa am leen lu ko war a mën a nasaxal
teelul ba pare dama ko teg ci yoon Khalifa Sall ak état bi la mu leen sànni ci ay xeer laas ñëw ceeg ñun ci xëtam critique la mu critiqué tey nee na naufrage national mu mel ni naufrage national la tuddee gaal yi mbëkk di gën di bëri waaye tamit politique yi ñu teg ngir ndaw ñi boobu ba léegi France daal di xëdeen dafa mel ni dafa gën a sax soñu ndaw ñi ngir ñu dem ci géej gi ñàkk seen bakken moom critique loolu la critiqué ci xëtam bu njëkk lépp ñu teg ko ci wàllum tâtonnement ak rafistolage maanaam wàllum taf yëngal waaw wàllum taf yëngal daal lañ si kii loo xamante ne amul benn résultat critique loolu la critiqué tey ñu dem ci libération la mu libéré ci ArcelorMittal ak ma ñu joxañ baaraamu tuuma waxoon ne dafa maanaam dañ ko teggi lépp lu jëm ci wàllu taxe ak lu ni mel fi mu nekk nii nag nee nañu dañ ko daal di coincé ci benn milliard ak lu teg journal Libération ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci lii quotidien la mu wax ci lii nee na 5300 visas étudiants délivrés au Sénégal cet été ñi ko def di waa France nee na lu toll ci juróomi junni ak ñetti téeméer ci ay visa jox nañ ko étudiants yi ci Sénégal waa France ñoo ko def ci été bi waa ñoom soxna koor Seydatuna soxna koor ka baax ñoo ko def liggéey bañ a dégg mu ngi noonu ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara lii quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ma de maa ngi lay nuyu bu baax soxna koor ka baax Seydatuna soxna koor ka baax maa ngi lay nuyu waaw voilà réew mi quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam réew mi quotidien moom la mu ñëw ak yaa wax Seydatuna soxna koor ka baax maa ngi lay nuyu bu baax quotidien ñëw ci œuvre universitaire de Dakar la crise s'accentue à l'UCAD jamono ba léegi ñàkk déggoo gi ci diggante jàngalekat yeeg ñi nga xamante ne ñoo di autorités yi terewul nag ba tey ca université Cheikh Anta Diop wax naa leen ko sànq ci communiqué bi ñu génn nee nañu nag tijjeeguñu buntu ya njàng mi dañ koy continuer ci à distance en attendant ñu xool pexe yi ñu jël ngir wàllu kaaraange ak wàllu defaraat yi nga xamante ne tàmbali nañ ko fa réew mi quotidien loolu la xëyee tey ci xëdam bu njëkk nee na crise bi ba léegi jeexagul 24 heures nee na le distanciel de rigueur pour 2022-2023 2022-2023 bi ñu war a jeexal 24 heures di ñu xamle ne ba léegi à distance la ñu koy def moom la ñu daal di dëggal ci benn communiqué ñu dem ci yoor nee na permettre à Sonko de se présenter à l'élection de février 2024 di fit ma leen wax léegi kuréel gi taxaw ngir nag ñëpp ñi nga xamante ne ñoo war a bokk ñu bokk moom plateforme panafricaine des leaders d'opposition à Macky Sall ñoom loolu lañu sàkku ci président de la République Macky Sall ngir Sonko bokk ci élection février 2024 yi ñu jëm yor loolu la xëyee tey ci xëdam bu njëkk ñu dem ci Dakar Times nee na un conflit au Moyen-Orient moom ca bitim réew la wax un choc sur les marchés mondiaux jàppante gi diggante Israël ak Palestine ak ña leen wër ba léegi mu ngay wéy Dakar Times nee na la mu mën a indi ci njeexital ci marché yi jamono ji njënd ak njaay geek liy dugg ak liy génn ak taxawaay gi Dakar Times loolu la xëyee tey njeexital gi daal loolu la ñu junj tey jile ci xëdam bu njëkk alerte quotidien la mu alerté nee na jamono jooju président de la République Macky Sall mu nga defuk tournée ci région bu war na defuk tournée ci région bu Kédougou Kaolack Kaffrine ak Fatick li ko dalee fukki fan ak ñett jàpp fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre 2023 bi ñu jëm alerte quotidien loolu la xëyee tey ñu dem ci Le Soleil nee na le président à Paris et Riyad jamono ji président de la République Macky Sall ma nekk ca Paris ak Riyad ci wàllu financement mondial ak Palestine sommet sur la finance mondiale et la Palestine benn sommet bu ñuy amal foofu la ca Paris ak ca Riyad moom président de la République Macky Sall mu nga fa jamono jile ci wàllu taxawaay ñu dem ci l'évidence nee na va-t-on vers une année blanche mbaadu dañoo nar a jëm ci année boo xamante ne nag njàng mi boo moytul France daal di xëdeen dafay daal di taggatémbewu laaj la wu daal di samp l'évidence ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ndax enseignement supérieur bi ñu jamono ji bañ ne duñu fas xànc ak moroom ndax la ñuy woote dafay tàbbi ci noppi ku tëx ci gouvernement bi ànd gësam Marie Khemesse Ngom ma ànd gësam ñoom it ci wàllu santé duñu faste duñu faste xànc ak morom ñu bañ a fas xànc ak morom faste ñu faste waaw duñu faste xànc ak morom noonu la ci wolof bi faste waaw ñu bañ a faste xànc ak morom leer faste waaw noonu la papier li fay sama professeur l'évidence ñu ngi koy nuyu ba di ko ziyaara nee na ànd gësam Marie Khemesse Ngom Ndiaye ànd gësam ak taxawaay gi ñu war a def seen wàllu plan d'action ak lu ni mel moom l'évidence ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk tribune comment freiner cette tragédie
jéy gi ñuy nemmeeku ci géej gi ak ndaw ñuy tukki rek di faatu. journal bi ñëw ci ñun nan la ñu war a def ba dakkal ko laaj wa samp na le khalife des mourides s'en mêle et s'occupe du dossier jamono ji ak ñu faat foofu la ca Touba ak jafe-jafe ya ñu nemmeeku moom xalif général des mourides yëkkati na ci kàddu indi ci dogal moom tribune ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk Walf Quotidien faire du neuf avec des vieux jamono ji ak remplacé ga ñu jëftee ci administration bi dafa mel ni la ñuy jël ngir teg ñu yees ñi nag dafa mel ni dañuy jël ay màgget di leen ca dugal teggi ndaw ñi ngir teg mag ñi Walf Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk noonu la ko junjee moo ko junjee noonu de du man de Walf Quotidien moo ko waxee noonu ne le président yaa oustaz comme ni nga ko junjee noonu comme ni nga ko junjee noonu waaw moom noonu la ko junjee Walf Quotidien noonu laa ko junjee coupure abusive du signal de Walf TV la Cour suprême tape sur le CNRA journal bi ñëw ceeg ñun tëjee ko wàllum tàggat yaram Aliou Cissé va miser sur la continuité liste bi nga xamante ne mooy gayndey Sénégal yi ñu war a laaleeg Soudan du Sud ak Togo journal bi ñëw ceeg ñun ak nañ sa fas yéene taxawee ña ñu fas yéene jël ñu dem ci sunu lamb moom laa koy ndar keppee Eumeu Sène répond à Tapha Tine je ne crains rien chez lui et ne le calcule pas en tout cas aw ma dara lu may ragal ci moom te calculé wu ma ko moom sunu lamb loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk loolu moo ndar kepp ëttu tënku xibaar yi la pensée du jour di kàddu yu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine yàlla taala anu yal na yàlla yokki leeram njaboot gi mu fi bàyyi yàlla taxawu leen loolu rek suba bi ngay ñëw loolu rek te seem tàngal te waaw xam nga temps bi dañoo am invité am découverte te ke mayoo dara moo tax il faut que ma tax